li ñu denc ci ay secret néew na garab gu denc lu ñu toll ci ay secret muy garab gi wolof di tuddee siddéem ndax yàlla moom la santoon Seydina Adam ni ko mission bi mu koy doxal ci béréb ba ñoo tuddee le règne végétal muy gàncax yi mu ni secret yépp na ko Adama jaarale ci garab gi nu tuddee siddéem muy le figuier ca la Adama alayhi salaam daan jaarale secret yi garab googu di segg secret yi ya ca war a dem ci yeneen gàncax yi mu yabal ka ca ñoom ya war a des ci moom garab gi itam mu bàyyi ko ci boppam Adama di superviser waaye boobu yàlla dafa bëggoon àdduna lii mu wax te muy dellu ci tegginam moom yàlla te muy baatu allahu nuuru samawati wal ardi ni mu wax ni moom yàlla mooy leeral asamaan waaye dellu aussi di leeraayu suuf su ko defee nag ni yàlla doon utiliser saalihin yi di leen leeralee suuf te jamono jooju seen représentant di Seydina Adam ci période boobu yàlla dafa doon utiliser le règne végétal muy gàncax yi di ko leerale suuf parce que gàncax yi dañu am seen zikr sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi